kiwu kiwiri pini kiwiri c'est là waa ji nekk États-Unis ñett la ci bëgg bu yowoo ngeen wekki ko balaa muy jeex maa ngi dégg nga naan da nga koy jaay ñëw jiini parce que kii wala lemal jiini yëpp day dem ana kii bi war a dem Canada mbuus yi war a dem Canada ak yi war a dem États-Unis du benn bu ngeen ko boolee nii mën nañ ko juwaale bii moo jëm États-Unis ñaari bii mooy dem Canada léegi si téye ko ñu c'est là wol cek-cek bi mu gaaw ñu parce que fii nii instant bii nii place su bagage mooy problème fan la ñu war a mën a def bagage te dépôt fees na tamit xanaa après ñu léegi li solution bi léegi nañ génn suñu génnee bagage yi dina wàññeeku bagage jëm États-Unis waa léegi si faaw ñu kii ñu paquetel gars yi li ñu fi am ñu dem benn yoon place yu mën a libre parce que place su daal yi sax dañ fay teg ay am nañ jëm Espagne bi ak Italie yëpp waaw kon yooyu nañ ko arrangé le bu si juum de xoolal da ngay jël kii bi WhatsApp bi nga trier affaire yi mooy fu ma dugal groupe bi ku nekk bagage am nit ñu capturé foofu noonu nga génne ko benn par benn tegale ko nga xam ne doo juum diaspora bi dugg si ngeen ñu nag nànk-nànk nii ni jëndee si ñun dafa metti Michelin